xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. Mansour Faye moo njëkk a taxaw ci réew mi of nag woo ko mu ne dew ñëpp gis nga ko la gisoo toog na fii ab journaliste di ko laaj ci Covid 19 mu ne ko ba ma ko waxatee ma porté la plainte ku osé noonu nag te ñi dénkoon réew mi yu ci bëree bëri diggante bi élection yi jàll léegi dañoo génn ñëwaatuñ xam nga gars yi ñu jékki-jékki rek di téye nit ñi de Mame Mbaye Niang dafa génn ñëwaatuñ ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne mën nañ ñeent Mamour Diallo dafa génn ñu ne ñëwaatuñ kii dëkk Ziguinchor duuru ka ki ne woon aéroport gisatuñ ko léegi nag ñii moom bu ñu xoolee ba ñun dénkoon réew mi ñu saax-saaxee ko te ñoom chaque jour pendant 10 ans ñi duñu wax ne ñii dañoo sàcc alal réew mi ñii dañoo sàcc alal réew mi ñu dem ba jot ci réew mi wan ñu lu ñu leer ci ne ñii dañoo saax-saaxee réew mi léegi kon ñoom bu ñu xoolee ba ñuy génn réew mi léegi kon ñoom lan la ñuy wax lan la ñuy lay bu fekkoon ne ñu jot a génn dañoo génn ñëwaat bu Mansour Faye génnee dinañ ko bàyyi mais ñu jot a génn ñëpp bi ñu génnee dañoo lalli est-ce que moom bu génnee du lalli kaaw Marième Faye nag du ma si ñëw nit moom ak ku mbokk ndey koy jur xañ na xolub doomi nday ji rek man affaire jigéen moom du ma ci wax parce que Marième soxna la rek xañ na muñu kaayam moo jeex rek xañ na muñu ka xañ na doon dama ne kon da doon dëgërlu mais muñu kaay gee jeex rek nañ ko nangul rek xam nga nit mbir mën naa dal sa kaw nga muñ gis nga muñ du caaxaan boo déggee ñu naan as-sabru nisful iman muñ mooy genn wàllu gëm yàlla mooy muñ dafa yombut muñ nag muñ mooy dëgg muñ ñu teg la benn nga muñ ñu teg la ñaar nga muñ xañ na dafa muñ benn muñ ñaar ñetteel bi mënut a muñ rek muy taxu loolu la rek comme moom Mansour Faye ñoo bokk ndey moom mais dafa jàpp ne ñi ngi intimider Mansour Faye xolam jeex ci mu réagir noonu loolu moom garawut man parce que man nii buñ am na loo xam ne buñ bokk loolu moom jikkoy Sénégal la lu mu jéem mënu ci dara rek mun a bàyyi naa lépp yàlla waaw loolu ba tey yàlla moom foofu yàlla fi wane boppam rek yàlla moom moo ne nguur maa koy joxe maa koy jeexal Marème bu waxee loolu tey te daaw mu nekkoon fi leeri xew te wax ko it ba tey daal man daal li ma jàpp daal mooy jigéen la dafa gaaw a jaaxle jigéen moom bu jaaxlee lu ne mën na kaa wax jigéen laa ko jàppe daal soxna laa ko jàppe waxi jigéen duma ci retardé wu ba ca des mooy moom Mansour dañoo bokk ndey jigéñee jàpp na ne liñ koy teg neexu ko mu waxee noonu réagir noonu awma ci benn problème man parce que gëm naa ne buñ ma ko tegoon tey di ma jaay doole ñi ma bokkal ndey mën nañoo def noonu xañ ne loolu rek laa ko jàpp waaye man Marème moom du Cheikh Oumar mooy wax ndax dégguñu ko woon réew mi daal